Mugay khamna totaler mom réseau bi mom xamna ni bo deful nang tay tamit limu ñam ci cërëm bi dafa xaw bari wala réseau bi ñew rek nek sérieur Ibrahim Fay buzz السلام عليكم. وعليكم السلام. أتونس ماي زيار. عليكم السلام. إيه دولي زيار بوبا خواي. تمت الحمد لله. نكبري. وانجيني جامو بالي ياقة. بالنا. أمين أمين ويا. يلا بولي بال. يلا دفعل جو جامو السلام. أمين يا رب. بري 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 بري. que ça soit bébé gien boko gissé mi ngi ci forme ma sha Allah bayma ndion tam ne ma danduko parce que jamono ji danaka bo gissé bayma ndion xeyna limu yeggok limuy entraîner nga xamné vraiment aussi momit journée bi amna fum ko tek té vraiment tay ji nak bëgg na vraiment défendre ki nga xamné ni tay mom moy bébé gien wa combat bu don combat bu yom da combat bu met combat bu met nak sport day fanal xalé bi wa lolou yalla def ndaw lu yakul bobom sport da koy faral de mag bu denc bobom it man na avantage wa l'expérience face à la comment dire jeunesse ak wa jeunesse contre l'expérience la jeunesse contre jonne nak mom tank mu ngi ñew ak fugu ak xadar gu metti ah man na fa jëlé luko metti lol parce que nit nak xam nga dafa di and ak dalam touti quoi parce que meun na beure meun na xex mais parfois dafa teyu dal lolu rek moy ciatam day bëgg ndam kout kout te lolu ndam mom kenn mënu ko amé kout kout lamb mom calcul la wa c'est vrai wa du début à la fin calcul la quoi mais nak mëno teub né carrément da nga bëgg yek ci étage bi te do jaar ci marché mënu nek ko bu dam rek wala bobu tok xaw compliqué wa lolou quoi li da fay xaw compliqué comme modi wa ça passe mais c'est payant donc et puis yow bébé djé c'est excellent il y a beaucoup route ça c'est payant vas-y bati ba là-bas tu passes à ta carte hein ouais vas-y c'est à ta carte ouais wa de qui xarañ non combat bobu wax deug fa nga yalla mom combat bobu ñepp xam nañ manam kan mo xum mom quoi na bébé djien sur tous les plans manam bébé ci côté beure bi mom bébé djien part favori à 95% na moko dakk beure fop bébé djien c'est l'un des manam mbeur yu dakk beure ci lamb ji na ko ko xamne mo téwone mbapat manam réñewone mbapat pendant ay années bébé djien da dan djël bu spectaculaire la ko dan donc ko nonou ku meuna beure la mais côté xex bi bama jone la jox fa beuri quoi na bama jone lumuy nocha di beuri defat meuna xex da ko wara mais combat bo mom bébé jeune par favori à 90% nak lutax mo wax lol moko dakh beure ba bar moko gëna fété xalé
manam xex bi bama ja amna ci chance bebe je meuna encaisser coup ba xane meuna yakalam wala mu kaw ko donc moy lol bama ja sudané surprise lay don bebe ja sudané di nane ah moko man mo gëna fété xala na lol la gis ci combat bobu quoi ma lol la ci gis non machallah wa borom bigine wa yow pour yow bay ma mu wara diké lima la wax sank rek il faut mu am dal xaar xalé bi parce que amul lu muy prouver ci lamb parce que deug la nak war ko xaar xaar bobu mais war na am attente bu muy def ci bébé jeune quoi parce que buñ joxeso ci béré bébé jeune moko gën mo béré bébé jeune mo gëna bënd bu ñu wax quoi parce que buñ mbapaté rek déwa fofu bébé jeune bu ko yobbo à l'usure bay mu ñon gëj na dem combat à l'usure té bébé jeune sorte bi mu fi mujjé def moma gakku do certes da fa fekk mu nekkone ci manam ci loxo yoon ba genn wa fofu man gakku do la jox tor parce que bon xeyna peut-être non la ko ay mbokam yebé mais na moytu aussi tam ku bay ma ñoon parce que ku fatal mën na yaq béré nit tu vois wa mom dal bu xagne bay ma ñoon door bi privilégier béré bi mën na am lu bari da ma ñoon aussi tamit mën nako xagne béré bi indi xex parce que tamit moko prolonge ci loxo day door ba dama jone mo gëna fatal que door bébé jeune sincèrement parler parce que bébé jeune jot ko jot bu ko mëna soit bu koy door day tepp te xam nga ku boy tepp do am impact bokku lok ki nga xam day taxaw di sadok yow xam nga fumay waxe du doon ben c'est vrai dafa mel ni ci taxaway tamit bay mu door mo sout mo sout bébé jeune man sout touti bobu jeune bëggon na yok dara ci affaire bi bëggon na yok lén lo xamé gaay manam peur selu nako wala bañ ñu xal ba ma ñoon tamit mom manam dafa yomb ka ñu aw ci pokotanam sa loolon lool dafa yomb trop parce que bo ñaano loxo daane mur lo loxo daane xam nga la mo wara lool non mur lo daanuko ba ma ñoon mo daan No, photo bobu leerul bo xamne deux stv deux appui la woné yenen tan ben tan moy woné 40 kata bi bu gëna leer bobu amul télo sadu kata bi bu gëna leer bobu amul hanga lamay kata bi bu leer reug rek saches lool may kata bi bu leer lool ci angle yeb da ngay gis kata bi mais modou angle yeb do gis kata bi angle bi da ngay gis trois appui angle ganna nga gis deux appui non dama ci bay ma ñoon ki sax xamna na mur mo ko daan yeen ci nek di ci xam nga piquena mo moy lol mom piquena mo mënul digérer mur ah yeen mo dama len di combattant non man luma nakari won luma nakari sama aduna ciat dina ko fajal bu pa ciat paré jox boy ñan na kan mo la xey fajal ba lol la deug yeen ciat mi tax ngeen dem jangi dara ba mokk wacce kan kan mo jël avance mais ñeemu len xalé bi Non, pour que tu ne me dises pas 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 que ñu ëpp ñu daan baama jël ñoo aw ci pokotanam boy jaa xam nga la motax baama jël di wone pokotanam xam nga la motax baama jël di wone wet baama jël da mëru tank la dafa mëna mbott lool moy erreur parce que day privilégier mbott de trop légui nak gaay kan la gëjëm ma wa gëj na combat bi la gëjëm xoyatal mu jëma tem mbott baaxul bobu nonu sax at bi bobu non mo ñëkkon sax la suuf non nitu mbott kat la loolo tax dafa mëna tank mais bo tax gaay diko beut parce que dafa day yex rotation dafa xaw yex parce que jamono ji dafa 10 quoi sincèrement waaw mais ba ma jone champion la mais manam dernier année mi mo ki quoi di tegal ay défaite yoy non moy lo mais champion la mais ma ngi conseiller bébé jeune aussi tam bu mu ñëw fubu bu mu yaakaane ba ma ñoon dafa bari défaite rek su ñëwé day nek ben noy neex mu jaar ci nako respecter bu ko bëggé daan de toutes les façons bay mo ndon du n'importe qui mo koy dan ki ni koy dan tamit da ngay di jaga bu mat seuk da ngay xex da ngay beul ful la indi wa ba bu mat seuk donc ça veut dire que ni tay
bur buñu wara respecter la parce que non seulement mak la mais aussi bayil bopam mi ngi serré ci entraînement té vraiment combat bi nak am na lu ko jaral waye nak aussi Bibi Dien bo xolé Bibi Dien wax deug yalla jamono yi dang koy gis ça veut dire que ni xalé bi amna fu mu tek beutam quoi daan fowé lamb nak xamna da doon fowé lamb mais légui dem na ba xamanteni lamb ji du li ñuy fowé té Bibi Dien amna place ci lamb ji parce que man na bëré lité nit ñi lool la moone moy bëré man na bëré loolu té ragalul wax deug yalla donc ce qui fait que nak combat bi man na nek nak combat bu gaaw sax peut-être que ni sax lu ëpp suñ jot la ñi ci xalaat man na nek nak combat bo xamanteni combat bu gaaw lay doon parce que ci tempérament ñaari bëri ci tempérament ñaari bëri buñ fa nek di lewto di jëmele gëna suma que ça soit muy Bébé Dien que ça soit aussi muy Baye Mayon at yénar à votre avis kan moy dirigé combat bobu ak kan la dirigé combat ki mën nga dam tikuna mën nga commencer mën nga ki ara dama moto bu doon jall moto ma tej sama micro non Baye Mayon sel lu nga ci lambam gisuma fuñ ko dirigé Baye Mayon sax du mo moy dirigé yo mais man duma ko indone combat bi ni duma ko dirigé lo dama koy xaar lo xalé bi dina ko deglo 5 minutes mais gawma ni man nako mais man boko indone dama nan carrément taxawal deglu xalé bi mom luma indi parce que boba di nga perturber mais nak même buy dirigé aussi may tok ci tankam baña acharné wu quoi comme ni balla gay acharné won contre Boyna bu ko démé rek dina jël lu metti mais Wow. Manam normalement si yone comme que Baye Mayon moko jitu Islam moy méchant moy mak ki Bébé Dien mo wara diriger combat bi mais comme Baye Mayon comme niko pikuna waxé manam Baye Mayon mom comme genre bomba djey la quoi mom munul xaar man luma gëm sax man dama gëm né sax combat bi man damay dicté combat bi numay xalaat nan lay démé man damay jappé bomba Baye Mayon da kay song mais ni mi doore non comme Bébé Dien moko gëna gatt ba para gaaw mën nako beut non ci wër ko nom combat bi man la jappé non lay démé quoi ci sama no combat bu gaaw lay non combat bi du mat 5 minutes lool mom moy lool même si Bébé Dien Bébé Dien tamane di beure ak ay combat yu ya parce que ñaar combat yu mujjé da yak mais dafa no beure ay beure kat ño xamné danaka même si mo lay upp bagage technique mais ño tamit ciunewñu ci ki mais Baye Mayon tamit xex la gëna mëne ko bëre bi manam bënul nonu quoi donc lool la lo mo dama jappané combat bi manam day gaaw té Bébé Dien ci fly lay aw man lool la japp xaraaj Baye Mayon mëna bëre dé da téyul rek mëna bëre lool té amé ké mo gëna bëna bëre wa mais mëna bëre la xam nga ku daan modlo def ko kan non daanu daay ko di non daanu ko non yow leg so waxati pikine buñ dëgër boko tek live boy waxati pikine day ji bolé Ama Balde parce que xamna né mom sour bobu ngi bañu dégg yeen Ama ko mo wax na digeen bari Ama xamna fi mo digeen bari ci la non yeen yeb modou ma Ama yeen bari ci digeen bari yeb modou digeen bari digeen bari lutax ba du ñëw bari ci ah non dama lo la lo rek ma way yeen non lutax ba du xana déggo dem baay mbeuri lu mo xana déggo baay mbeuri lu mo dem xana dem sé daano sorté non dama ndax digeen beure ci rek xam nga nek sorti xana dem deggo baye mbeuri liñu wax xana deggo ko def xana deggo lu ki xar nga wax xana deggo ki lu mo def king mi ngi ni re wa deglu xaar mako rafetalal parce que mbeuri seni papa ñoo ñoo ngi seni keur bu le baye mbeuri nel roi des arts roi des arts wa waxen la li la mu nek seen keur ba legi da ngeena beure ci wut bo len beure ci rek ñaan non dinañ beure ci su nekk ci suñ ki rek ci nekk non de pala ko len beugé mu yag sen ci yeen bu len ba déjà ba day yag inshallah té dinañ ci bëre duma té sama ñaar combat du wa pikel di ngeen la wara bëre dina la duma dal len bu ci ñëk nga daan na ban mo ñëk ñëk tañ nga daanu benen bi da ngay daanu wat xana dëggo mbeur pikel du mësa daan mur lool mo def ko sa bop mbeur pikel du mësa daan mur mbeur pikel du mësa wat bu taw mur xaram wax la bu dat yépp taxawé ñu leer na le combat bi di ngeen ko bëre ci non la 5 la 5 novembre xaram la damay changer yow numéro lo bëgg xawma sénégal nga nek xaw fo mënti nek ñu tek ko na ñu kaw no la nga ka da xaram modou bu bëre di jaral na mako
wadi break bu break ama balde dem ter bu break boy ñam mu gëna metti wa ñu mën nañ kaw ñaar combat de mën nañ kaw ñaar combat bu ci nek ma tek $5000 bu ci nek ma jaral na ma ab bank xaaliss la wax jaral na ma bu nekk da ngay ab mom bayiko no be pikin deglul pikin manam ku sene mën na wax na la lay daane ndax deglulo li la roi de man duma ko deglu parce que ñemewul ku ñemewul kay lokay deglu non ku la wax wala la wax mais ma hangala mom ak jab ay re na la regalé ko xamné mapa dama xa fowé dan ko jël bo xamné manam jël xaram wax la féké woko fofu la lu fék wa na la ko ñu ko yobone la bok deglu rek dama lay wax rek rek ñun ñu ngi ñu jox convocation 5h dañu rafetal rek dañu rafetal bobu legi dañ leen di rafetal rek 5h lañu jox convocation ñi benn banane lañ fa lay xawma ñaari banane ba mi 11h mënu ñoo bëreek yeen ngeen di wër wër lo lolu yëp grawul yeen ñu daan jël leen wala na la bir arène nationale wa xaram wax la bir arène nationale do pousse do passe la différence entre mbappat ak arène la may différence arène nationale la la wax dama ba tax djengi firi bakali dajé yow ci bir geew bi do pousse do passe man ma la wax lolou combat bi re mo nar xolal combat mo nar gëna yom sa combat mbappat du leer la lay tegal combat bi billahi du mat 1 minute 1 minute du ko wax ma fi muskila bañ yegg di non 1 minute du ko mat lu leer la lay tegal ak bi dene prim ngeen dina da ngeen di daw ci kaw mur billahi son muskila ba lay don da ngeen di dox ci kaw mur mo da ngeen di don ngeen daan waaw bañ yegg digënté door ak jëw door ak jëw ëmmasena la gëna tang fop gis nga lu ko def ëmmasena dakk bëre bi fi gën déglu li premier combat ma nga fowé jangul ko lay joy xarañ joy ndax di gën bëre ci lor ay joy lolu wax ju yaqku la bul faté man ma jël avance suma neexu duma bëre ak yow dama jël avance na buma jël avance bangi yang ko yor di xana nga faté yu xaw da nga faté ne lutu lutu lay dañ ka tut da nga faté ne covid frener lamb ji 2 ans xana da ngeen faté lolou xana da ngeen faté lolou yépp fa li lay alhamdé ba ngeen ñëw rek non combat bi mom man ma la gëna yaq ci combat bi dé comme Modou Sall mo gëna yaq lu ko do xana dem déggal lu mo néna mom dafa mar dafa bëgg wër combat bi jall ci lénen waxu micro yomb na dé ah waxu micro téllu mu ndaw mé jaatu fa lay malé ak na xaré jakkaru na jamono ji ko afrata ñu gëna ki afrata bomba jé nga do ba jé kenn ñëmé ko salam man dama xaa japp duma ko ñoo ñu ama mo ci gëna ndaw ñoo ñu bu ama duñu ama lamay différence duñu ama ama du ñooñu duñu ñooñu ama champion la de ama champion la nangul nako champion la de da andi baw lay ziar bu baax nako na champion la c'est un très grand champion mais bëri bi bëndu xex bi bëndu ziar ma lay ziar bu baax et mom amna am ci ñoom ma ko ci lay sa ben parenthèse rek mara ma dugg ci live bi mara ma dugg ci waxtan combat ali man dama am tay metti bu baax baax bokk ak yow ndax defena au moins 4 wala 5 yi nga def jurbel ño def jurbel man ma ko couvrir au niveau de radio mawol effect wax nga deug c'est vrai donc lolu mu nek lo xamantene bi daf don sukkale bu baakha baakha baax commune ba daf don sukkale bu baakha baax jurbel te gisatu ñu lolu graaf rek lan mo waral lolu open bi nga daan def jurbel non c'est xam nga open bi ma daan def jurbel yalla def na su fekkante ni wa jurbel xam nga ni jurbel dam fa amone nit nak muy Lamine Gueye met gueye mo xam nga ni nak lepp lu ma daan def wa met gueye lepp lu ma daan def nak wa Lamine Gueye
lepp luma don def nak lu jëm ci karaté rek yalla ci loxom la koy tek mais aduna di dem nak ñuy dox ba nga xamanteni won bi yalla dafa wor bayima fi dem and ak yenen gaay man ko amul ben problème comme nak yow danaka tu préfères and ak yenen gaay donc na la baye nga dem and ak gaay man ma dem dox sama dox ah d'accord d'accord wax le deug wa donc lolo tax dal danaka fiñ toll ni nak ma dal di arrêter activité djourbel yoy quoi lepp lu jëm ci djourbel parce que luma fa doon def djourbel rek yalla ak moma quoi mais nak aussi dafa amul solo parce que man bobu vraiment dama dal top journée bi yepp presque mon dama ko don top dama len ko don top amna ci journée yo xamé sé bi sax na ko direct au niveau de Bawol FM parce que man ma ngi nekkon ci ben radio bu ñu wax radio Bawol FM don ko def sport mais particulièrement nak lamb mo ko luma don def mais vraiment dafa don am solo lo te yepp da am jël lu bare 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 motax mo ci mënon la xalat dal na ci développement dëkk bi ba nga xamni annuellement ñëpp développement la té bi xam nga dem nañu ba mu nekk compétition bi gëna ci Sénégal légui en matière de développement la won quoi xam nga ni nak bon boy def dara bay dem ci 12e année xam nga nak merci beaucoup développement la won bo xamé ci lé bi vraiment du bari dem ko waaja motax bima gisé def ngay def live mané xaaral ma dugg profito jëm la waxtaan ak yow comme ça bo ko mëna la commencer aussi dara bax aussi parce que xam nga am waxuma la dara sax mais non pas Djourbel mais talent yi mu def jeune talent yi nga xamé sé bi dañ ci daan genn parce que xam nga Djourbel dafa nek deux sport dafa nek deux sport ci walu sutu ci walu lamb ak walu armature aussi Djourbel daf ci voilà da ci bay loxom bu baakha baakha baax amna yu xalé yi dañ ko bëgg lool motax aussi acteur yu mel li yeen difa teppon yoy nonu da ci am solo aussi quoi parce que dina encourager xalé yi Donc, Inch'Allah, de toutes les façons, pour l'instant, nous sommes un peu en stand-by pour y voir beaucoup plus clair. Moi, je suis là, je suis dans la maison, c'est mon club d'origine, moi, au niveau du digital naka lañuy def rek ba nga xamanteni dinañu mëna organiser wat compétition bobu chaque année inshallah bu challange xam nga ku melni Etienne Gom ku melni Etienne Gom mi ngi Djourbel ku melni aussi Papi Diaye promoteur mi ngi Djourbel te ñoy ñu fi aussi développement au sport Djourbel daf leena ñor lool parce que bo xolé champion yi gënal Djourbel yépp ci walu lamb ñom super étoile ñom tanor rek Non. Par rapport au performance yi la yoy yep ci compétition yu daw yoy la ko ñëlé jogal motax dal warul di dag ko am ñoo xam mom dina la sami xel dal lolu mom nga ci gëna baye xel bu baaxa baax quoi grand frère non inshallah ñoo ngi ci pour te dire que ni ci xalat inshallah yalla dina def dina ñew Dakar du yag de toute façon après comme ni ma la ko waxe rek dina togg quoi et puis inshallah on va trouver une solution pour que open bi meuna di dem ci wat quoi man nak nekko état ni nekuma Sénégal mais inshallah dina la avoir ben numéro dina la avoir numéro ben Babacar bu lewto nek lewto TV dina la ko avoir ay comme ça bo ak numéro Etienne Gam aussi quoi bu ko defé bu ngeen dégerté ngeen djema ko ordoné quoi parce que lo dal man vraiment man nakari la ma quoi li open bi amatu dal vraiment ali dama lol quoi vraiment sama xale dal day continue la quoi non machallah inshallah ni ko rafetna mais nak par rapport ak combat mudlo abo bal de mom man dama préférer ma ci ba ko ci combat ma bay ma dit ma fess mo ma lay combat bi la Entre parenthèses, xam nga fiñ toll ni sax la situation d'aujourd'hui je pense que ni yow sax peut-être que ni en tant que journaliste di ci mëna wax la situation d'aujourd'hui moy que ni tay gis ngeen ni Ibrahima Diop promoteur borom kadior production très bien mom mi nga xam ni tay ji mom mo ñëk tay ji normalement buñ ko tégué ci yoon Ibrahima Diop mo waron ñëk bëré ñu ci digënté Ama Baldé ak Ribordo
li nga xamanteni tay c'est à l'ordre du jour ak polémique bi ci am gri bordone il est pas prêt nga xamni nak ciow li bari na ci trop quoi xam nga ali dama ko wax na ko ci live bu jaar def du ben du ñaar bu sori man ibrahima djou dama ko yeureup wa parce que sa bu saram joté mom lañuy saram euh xam nga non loy woy moy bu dé keut ni jonne bu dak mu ñi borom doley bu soxla dak mom dañ koy pousse né jël li ñu soxla waxon na ko ci dev live dev waxna ko ko ben du ñaar mais par contre mom fiñ tolli non par contre il faut savoir que ni fiñ tolli je pense que ni dotul promedet parce que bi mu soxla dak jox nañ ko dak de prix non mais lolu xam nga ñinga lamb dafa graw ara wax la lamb dafa am ño xamanteni bi bu ñu soxla keneen ku soxla yalla xam na la dañ na jaxase senegal yi non non liguey non lu mu wax li du jaxar non seri waaw lamb yi fiñ tolli calcul la xam nga wa France déjà grip fodo mu ngi ci dans di ciatu carrière am xam nga France dit ne bure roi des arènes ñom fiñ tolli dañu tek sen pion de damier nañ ba paré man biñ ni wax wana ibrahima job ni ngui wutal data nanga pour mu ñew la wax ak ko xamantene day live ñu wax ci suu mané ko man je sais que né ak lima xam touti ci lamb face ak nima len xamé buñ tolli dañuy prolongation grip bordeaux ama balde dañuy préfère ama balde modou seug ba paré parce que ñom à 99% ñep ama mom day daan modou inshallah ya ngi dé bu nekké lol moy sen calcul la dina pos wa mais yow deggul damay wax ba paré nga dogo ah non ma lol dina pos non ñoo gëri bali da bëgg bëré da bëgg bëré couronne lañ bëgg bëré couronne lañ bëgg bëré fiñ tolli parce que bu ama daane fiñ tolli gribordo mo moy adversaire ñom ci calcul bobu lañ nek même biñu wax ak ibrahima djob la taxaru du bëré lol mom xana cnc ñatt ko demal bëré ci mais gri du bëré bu ñu waxante deug sen calcul ñom tek na inter plan combat am quoi dara ari nak mom comme mom wa fas la mom xam na lolu du jëm na bous mais mom li wërté wër dal ñu xolal égri bu mag lañ ay borom bop lañ ñu bëré ci ala giri bor do paré gut ma day entraîner modou ak am la di wax damay ragal aussi ya oustaz mu baye bagn na semaine dess na mu dawat modou fa la monsieur fomb combat semaine dess modou monsieur doflor combat bu muy def 3 semaines la blessé ta dafa blessé am nañ problème nañ ñu lay ak gis nañ image gis nañ image bu mu def dal bari combat bu cété war na ci jog comme li ma wax combat bobu comme li ma wax rek man munuma ci commentaire rek combat bi def 2 mois do ma sax mu ñew ya da nga ki rek wa ba fiñ tolli dara leeru de comme fiñ tolli ni clair na parce que amna date combat do rebe amon da date le 26 wa wara ñew mané la do na le 13 le 13 mars lay amon date le 13 mars wa xamona le 13 do bari non ah xamane go wa lolou sa xalar la dama ko wax nga ka wax fu nek ente xolal live yeb dama nan len du bari ci day wax ni rek du bari yow xale bi mu ñemo sax jakar lok mom ñemo mo jak taw ok man mom yena mo wax ji mom lay wax ji rek mom lu la pa la wax ji ma xamna na man wax nga la xalat après combat du ka ni nga man na féliciter ba war dina no modi du moro la ma mo la xalat do deg félicitations ñaari combat ñu rek ngay deg mo be par dang man fair play yo muñal ngay deg muñal non duma deg muñal sobe suñu borom inshallah man félicitations la deug ndam rek la am ci ñaar combat bu sobe suñu borom bo ci ndeuk am na daal non meuru piquer duma sa daan mur xana lolu duggul sa bop meuru piquer duma sa daan mur duma sa am da rek sama wadi bu waxante deug nak ama amna qualité yu daan mur lolu amul
nankay waxe manam nek fan su modou mo gëna neex ci addu parce que imagine
ñu néw samba duma sa nek roi mu ñew relevé défi bobu nek roi mom dañ ko ko nangul xolal man duma ci lool ara mo xara bu lepp jexé mbalak apart ak lepp man dama nangul jambaru modou parce que bi ñew dañ guddul reuyut ñu né matul mbeur constant moko indi ba fi amna mérite sincèrement parler te beure la mo waral moy boron borom drapeau yi mo waral mo nek radio so dafa nek mo ni rañu djubo fa wa wax ni non man tagaluma la damay wax deug wa wa deug nga wax wa deug nga wax mais nak bu lol lepp jexé wa tiatou fallay da mag te da nakare da nakare da nakare man fallay ana sa wax na la champion la nangul na ko de su nek wa champion mo du ko djel parce que ñaata morom ño fi nek non da ngay deug bu wat morom ño fi nek deug lu mbax la bu wat dag wala bu wat daganu dama lay watal mais wat daganu duma wat wa so waté moy lolou so dem lu tax man defal na ngi rek xam nga man nekatuma goné bu may nekké fi waxantou ak yoyu du deug mais dama bes bu yalla défé ba ngeen béré ci arène nationale bé tolu Fallay Baldé feul feul lis baye ak ñaar xamanté nek piqué té la né yalla dañé xolal rep sox do am ci xalé yep mu ngi mo ma japp ya nga wax comme si xala yoy nonu malam mako maram bo conseil bu nekké bëgg ngeen roi bi yag ci yeen bu yobo ngeen denj ko ci bir keur bañ ko non na diñuy bëre roi bo am na diñ kay lool du ki diñ kay diñuy bëre diñuy yag gem yag ci yeen lek li ngeen ko téssé bir keur non non katara suba lañuy fété suñu 4ème ki suba diñ kay fété lan ngeen di fété suñu ah suñu katara da reñ lan ngeen reñ ba ngeen di jëlé ci bëré wulé ñaar reej wa su fi yamon mu neex na ñu bon neewon duma nekk roi nekk na ko tous tous roi des ma dama ngay fête personnellement en tant que fans dama ngay fête li ngi ni t-shirt ba ngi ni katara mi ngi ni t-shirt ba yi ni ak man wa bu baax lool bu baax indi xana ñaakarañ lo pikine dafa melni wa parcel dañu paré yo ñun xolal affiché dañ ko téfon dañ ko tawon digënde buntu pikine ak talib mak bi roi des arènes dañ ko tap takon le 13 ba paré pour le 14 fête sa way xana benen ki len tek len drapeau yi parce que waju du bëri ci ñu na ma lool foko tek man len yalla xam na ni mouru du bëri ci xawma lu muy lijeenti nak mais dina indi lenen wala yo fo tegal lool xana yo xana marang wala fo tegal na du bëri ci ñi ngeen yaakar ñoo leen wax ne leen bo leen ñëwé lamb ju du baax motax ñëwul leen fa tak lool xam nga non nga lool lamb du lool am modou xam ñim yaakar ak ñep dama leen xam non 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 modou du yaak combat nak lool ñep gis nañ blessure ma leeron ne mu ngi mu ngi sétal la benn nit rek lay wax papis japp no non non da ngay deug ñi ñep gis nañ blessure modou bi ñep gis nañ manam modou du yaak ci ay combat nak ay gis ay ligne ci non lool légui dafa blessure moko xagne beuri blessure bi fa lañen wa baxna jërëjëf fa li lay xam ni na blessure non non amnañ preuve da blessure donc so nek so ñëwé fi dina ay yaq combat nak ay affaire batin xoma lan lay bi mo wa deglun lay bi taxo mo top damay ñibi ni dama wacc top ci mbedd mi ma gis tos di live mané xaar ma dugg ziar ko tos ma ngi lay bu baax di la gërëma wa yow yu tañ ma ngi sax kan man may États-Unis may na USA ah ok d'accord bir fila quoi bir fila wa yalla yalla defal nako ñun ñep man ma ngi yow US nga nek wala non ma ngi Aix-en-Provence ma ngi Marseille oh France tu vois so fi nekkon sa ñu kaw hein so fi nekkon ñu kaw non dama lay wax ni rek mais man mo wax deug yalla suma aduna duma ci tek xaliss duma fay Ruben ni rek mais dama bëgg wone dama gëm sama mbeur rek law ma ramé ki mais kaw mom duma kaw pa dafa haram wa ma ngi lay ya ma lay delo ziar rafet na bu nekké wax ji nak amna lepp lu ci kum fi déranger rek nak ñu djégal dañ doon non yaay bax non yaay bax ci sport la rek diñu xumba rek yaay bax no sport na c'est nous dans nous ma ngi gëreem nak pap sar borom pik defé na anniversaire ma ngi koy ci rété ha coupé mode ah pap sar nit ku bax la ah nit ku bon nitam la nit ku bëgg pikine la nit ku ni bamul ben xarma yalla japp xarma yalla ay fréram deug yalla sincèrement pap sonu ci wa pikine japp ay fréram ma ngi koy niyu diko jox wacc wayam
kep kuy pikinois kep kuy parcel parce que man dama bokk parcel sama yaay mu ngi parcel lay yow ak sama frère du deug lolu Sénégal la quoi mais nak bu export non man mo wax deug suñu keur nga dina tuk parcel la aral suñu keur parcel mais biñ fa démé la né man du wone parcel man pikin la deug man bañ nako bu budlon Touba sax pikin lañ may sul wallahi la det calme-toi un peu la man dama yakar ni yow da nga bëgg tok parcel bu ma sañon ñu ay na ba di nga tok parcel di nga tok ba ba mo do defal ñaar boy rek wala lay wan duma tok parcel billahi wal kitab bu ma tok parcel do ko tay rek amon keur sax dama koy jaay man bu ma ko momon sax dama koy jaay ah ayo jere ngeen def yalla dafa na yow dafa na Salam alaikum seug bi da nga def way mang lay ziaré doli ziar bu bax wax baye jamm baye ak jamm ci ñu digënté dé wa gën ñu digënté trop nak wax deug yalla ñu da ngeen rër nak manako damb di rër mo tax ngeen rër wa gis lamba ji ñi bëgg lek téré ñi téré di wala mo def ñi amul téré mom dinañ lek lénen ya mé taaja bo bi mom dama ko gis sawa né ko wa fofu sawa ñi di ci jamm quand même wa gis nga de xaraj lo ñi tok mom dafa melni nak fi doli titel na wa pikin ba nga xamanteni sax borom pikin mom da naka dafa melni mo ngi dem dox ñi la nga wax rek ñi wax rek li ñam ci combat bi wax rek li ñam ci combat wa dafa melni ponkal mi de dafa melni est ce que geddu ponkal ci tindulou le est ce que nit lele mu dem fo xamé ni day fekke xeyna dafa am lu mu fa am de waaw ah du len motax muy tok fa de est ce que du dafa am lu mu fa am wala yalla may ko keur fofu wala yalla may ko lo xamé xarama dem ci nexa faral dimanche le roi des arts le meilleur lutteur de tous les temps modum mom jambar la mom wa modum mom deug mom jambar la wa modu jambar la jambar la man jambaram bi mom xamna ko ndax man bi mu commencé beure ba legi musuma ko xeb ci dara parce que xam nga bo musul seug de wax bu bare rek musul seug muso tak njemb rek lele bi nga wax mais do xam exactement dimension bor bi quoi waaw dimension bor bi do ko xam ndax bo tollu nonou ma gis ko gisat ko mu gis ko gisat ko mbor bo xamé ni tollu nonou mu daan ñep ñu koy wax modou dama koy xolé comme ki sama jabi Francounda te mu do Casamance ki sama nekkon mbor bo xamé même tay la am ak modou non mais ragalou dara te deux pieds la deful box dal mais mom ak ñom double express que ñom même temps bi la rek mais mbeur la bo xamé ni pied gauche pied droite la lu mu jital foko laalé rek tankam bi sax boko laalé nga foné daan nga ko fekk dédé dafa mënul boré nak modou nak yalla dafa def man duma wax mënul boré mën na bare ngam dik même bu done dafa bare ak man wala mboré ak sama dom muy balla et mën na bare wat ak sama dom encore
lima ci def rek duma ko xeb te duma digal sama dom ci lo xamene muy ama walé pour waxu leneen lo xamene lu dul dekk dal waaw man lima ci soxla ci mom fum ni len rek moma ci xawa kié rek parce que ba légui man gaay sen affaire munu ko comprendre ndax dafa lérul carrément you know ñan ñoy ñëk bëre ñan ñoy ñëk li bu ki waxé li suba bu suba ki waxé wa no gissé cholli am ci digënté ama balde gribour do jamono juñ pol ni parce que ni chollolu bokku na ci li nga xamanteni tayji moy tay xel ñëpp gribour do dina bëre ci wala du bëre ci parce que déjà xamna né buñu wax ni té digënté modlo ama balde léragul lool parce que xamagu ju ndax tay combat ba li dina am wala do am xamna né nak fiñ tolli nak li ci dess rek mom moy ak liñ ciy dégg comme dégg nga wa face aussi bind nañu lettre pour wane ni ñom buñu sañoon ñu poussal leen combat bi té promoteur bi mom néna limu bëgg moy tégg combat am le premier donc déjà wax jojo rek déjà fiñ tolli le temps passe mais parce que xam nga bu ñu nane le temps passe moy wone ni ñongi ci juillet bi lek mu jeex ñu dugg ci mois d'août bu ci démé ci d'août septembre octobre ça veut dire que ni nak mois ak touti mois ci def même pas donc tay ji dal lu ci mënu nekk dal je pense que war nañu mëna gaaw lett di ñu mbaaji firi len pour xamal ni ndax combat bobu dana am wala do mais pour l'instant dara léragul da wa mais ça dit wa donc nak xamna ni nak fofu aussi niñ fay xaar moy peut-être birasène inshallah xamna ni bu fexé dina léral ci programme wa mais jarnako pour mo léral ko parce que man len rek la doon mom la doon wax sama jarbaat dem ba sax bi ma doon wax mu néma wa fas dañ ñew jiru néna mom xawma dafa bëgg pour ñu poussal ki bi poussal combat bi bon man je pense que bo février nga ne février nga duggal certificat médical bi bo démé ba nga duggal certificat de guérison rek moy lolu yow wër nga ci sama xalaat da comme duggal na certificat de guérison lamb ji mom du japp da mom xeyna da fay ñaan rek poussal len mako mais ki japp datam mom mu bu ko def pour mu génné ci bu don cinze jox nako dat bobu te lolou bobu lañ ko jox mu def datam bobu lima ci gis dal giri dal mu tak tudé am dem bari lu mu ci am rek mu jël ko mu jeex parce que am nga lan la affaire bi mu jël ko ay dem ak dik day mu ngi bëgg sonal nit ñi fu mu toll légui té problème bi ñi am yépp ci mbeur yi mag yi rek lañ ko am amuñu ko ci xalé yi parce que mbeur yi mag yi ñoo nekk ni fu mu nekk légui ku nekk di def li gino buñu sonal nañu défar sen yaram yi dem bari di biñ ci tolo won comme xalé yi fuñ tolo parce que lenn xam nga lan la da ngay baré xalé yi baré bo xamé ni yamay dégg xalé yi buñu mëna égg fuñu wara égg yamay dégg nañu jog tak sen tubé yi dem bari mu jeex ku ci fébar nga xamé ni fébar na fajal ba nga xamé ni wër nga kan nga xamné yow li nga doola duggal li ngay duggal yamay dégg ñu comprendre mais dañu bëgg romb fu ñu tolni légui sérieusement dañu bëgg romb fu ñu nekk ni parce que xam nga lan la dañu arrière trop ñu ngi ci ginaaw ak gannaaw parce que ba légui combat yi 2021 yi jéxuñu combat yi 2021 yi dañu jéx 2022 yi sax jéxuñu jamay jéxuñu dañu waron jéxal lool yépp ñu focus lo xamni ñu né OK 2023 fin 2023 lañuy nekk légui fu mu ni rombo nañu yoy yépp ay li ak affaire yi jaa affaire bi lool la tadi kenn ku nekk na nga xam rek lo koy kiyé man lima ci gis rek gri nañu bëré limu amone bu ñëkk ba ci lamba ji mënu am loolu légui jamais mënu am loolu légui bimu ci tollo won tollo na ci ñu ku nekk nak da ngay xam fi la commencé gëna ci dimension bi man dal na ñëw rek mu bari mo gën bu doon promoteur bi CNG may nañ ko le premier bob na tak ñëm mu ñëw bari lu mu ci am rek mu jël bu ko ama daani mu xamne am ci am rek mu jël quoi bu daani ama xamne ama daani ndax ñom ñaar kenn du wax gini mënul daan ama kenn du wax ama mënul daan dini yamay deg
condition bi lolou lamba dafa tolo fo xamne xalé yi damay déggé comme mu ngi dugg ci tiaya mag yi tay na ñew rek ku nekk na nga ñew rek nga joxé li ngay joxé mu jépp quoi ñu romb quoi sa ñu xam exactement fan lañuy dem parce que ba légui ça ne va pas dé comme ni ngi ko waxé rek comme ni ngi ko waxé nga wax deug yalla c'est compliqué jamono juñ toll ni wa parce que dara léra té ñu dimbalé té ñu dimbalé ñu dimbalé promoteur yi sérieusement ñu dimbalé promoteur yi ndax man dama calculer ni bu may liggéey ba paré di génné sama xaliss bi sama million yi diko jox ak ay nit you know nañu respecter mbeuri nañu respecter promoteur yi na respecter mbeuri jexna affaire bi lolou la quoi nda xaliss jambour boko encaisser ba paré rek yow ya ko encaisser lek nga ko you know te kenn du taxaw kenn na delo ma sama xaliss comme par exemple la fois dernier comme ki lu mu don wax rek na jël xalissam bi wala li ak len non xaliss bi boko joxe ba paré do ko jël ana contrat bu waxé ni jox nga xaliss bi dang koy jël ana nit ki bu démé bom ci bopam mu ne la munutuma boré dotuma boré bayna boré dëg nga def arrangement ak mom nga xol naka ngay naka la lay délox sa xaliss affaire bi condition bi lolou kessa la man de lima ci jitt lolou la ci gis dir dal bu don dira jox na ki le premier ñu bëre le premier dal na ko ci ndax ben combat bobu la am yeah ben combat bobu la am limu duggalé certificat de guérison ak légui bon xamna voilà fiek lundi nañu déglu seen ñu lu muy wax ak par rapport ak demande bi ñom tam nak attention mais ñom tam nak dañu seen liguey bi dafa doy war trop dé seen liguey bi dafa doy war trop you know dañu xawa ki top quoi you know mën na né amna lu bëré yo xamé né ñom lélé seen bop ñom ñokoy créé rek ñoo té gisuma ci lo xamé né ay ki nañu bayé xalé yi rek liñu wara dafa ñu dako wala ñu jaar ci yoon bo xamé né mo gëna kiyé quoi parce que no xamna dañu tollu sax ci CNG bi tass ko def ko fédération je pense que ni lolu possibilité lu mëna nek la mais lolu xamna kon ministre delu ci wat bu fekke ministre delu ci wat pour kon buñ ko bëggé def fédération man amna bo xamé né mom xeyna dama nek fi bon xamna né nak du yag comme ñogi dégg remaniement jappal ni peut-être que ni bu yag rek dinañu amat ministre de sport bo xamné té bu ngey def lol té bon xel mi ngi am yaakar nak que ni peut-être que ni matar balay do nak encore quoi peut-être que ni nak matar ba bu fekke yalla def na mu delu ci wat peut-être que ni dina mëna régler problème ci CNG yi bon ah bon dama def sax erreur parce que la téwuma la exactement ban ki nga nek ban tém nga nek ci ban ki nga nek waaw non dañuy waxtan rek waxtanu la wa mais donne condition bo xamé né tam comme dañuy waxtan rek mu do lo xamé né ay ki la man limu soxla dal man dama bëgg dal you know waxuma sax Guiri Bordeaux ak Amand Baldé sax xéna 2023 bi lañ ko kiyé mën na ci comprendre mais dama bëgg sadi lolu mu génné ci kanam doomu adama yi bal modlo ñew mu génné ci kanam doomu adama yi mom ak ki ñu xam fu golo fet golo boté doomam yalla affaire bi lolu parce que lolu amna solo il faut ko mu am modlo xam fu muy fété yalla ama xam fu muy fété mais il faut ko ñun tam parce que man dama ko bëggoon waxtaan mais dama comme bima fébaré ba légui après duguma won ci ki def na né li moy sama normalement bima fébaré ba légui bi moy sama première fois wala deuxième fois dugu ci live pour mbeur yi quoi parce que duguma mais lenn peug na tam pour ñu yému ko régler ci lamb bi man su amé dina ma neex torop amna ko mo doon waxtaan ak nak man limu ci gis gis na ci lo xamné dama bëgg xalé yi liñu leen di fayé ak xaaliss liñu leen di jox dafa bari man dama bëgg pour xalé yi retraite dama bëgg xalé yi ñu leen di jëlal ci seen gis nga dag yoy ñu leen di dagal nonu comme ça bala ñu leen di dagal nonu comme ça bu ma tar ba ñëwé li problème man de xamna né bës bu mu ñëwé Sénégal tik sama tank Sénégal
dina dem ci CNC lolu dina ko dox ci CNC te buma amé ñuma top pour ñu mëna dox lolu pour ñu dox ko parce que xam nga lutax buñ la fayé 1 million mbeur buñu fayé 1 million mais est-ce que mënu ñu jël fofu lo xamé ni pour retraite lay do est-ce que mënu ñu jël fofu lo xamé ni xaliss bi dañ koy yobbu fo xamé ni pour en cas bo fébaré nga dem di fadi mais mbeur yi tollo nañ fofu waxuma ñepp quoi mais mbeur yi tollo nañ fofu ak lu mu mënta don kuñ ci fay 200 000 ñu fay la 300 000 ñu fay la 500 000 mën nañ fa jëlé xaliss parce que ni tangi liggéey ci gouvernement ñu ngi koy fay 150 000 mais yoy de suma djumul bok na ci projet yi nga xamanteni président 150 000 amani boy li ci gouvernement bi day lay dagal bo xamné dal dinañu fexé outal len mutuel wala hôpital bo xamné non lolu c'est normal sen xaliss lañu wara lolu ñi dag ci sen xaliss dikoy dag ñom ci sen bop ñom ñokoy cotiser sen bop dañ koy dag ci ñom comme li nga waxé ni bu doon président bi waxna ñu déposer ko fofu retraite bi c'est très important pour ni régler ko même bu doon ku ci démé ba nga magit mënu to boré nga bayé boré ngay am 50 000 francs par mois wala sa 40 000 francs par mois mo gën nga tok nonu dara du dugg ci yow té dafa am ño xamné dinañ béré ba bayé béré yalla def leen di def ñom duñu mëna sampa dara ndax lu gis rek mayé borom bi la dara jëk ngay jëm nga am jabar nga am jabot retraite c'est très très important métier yoy ñi wax yépp ak ci yépp c'est très important té lolu CNG moko bo xasse am ministre rek ñi le ministre bi dafa bokk ci ki bi rek kon ba légui kon lamb ji duguna ci gouvernement bi ba paré kon nañ jël lolu ñi jëm xol ñi koy waxtani man bima ko dan xalaté yag na parce que ñun boré nañ bay nañu jamay légui amuñu tous you know sunu mag yaangi ni amna ño xamé ni amuñu retraite amuñu dara ku ci fébar ay problème do ngay am mais jamono ci temps bi day changer comme bon yalla ci yalla def jam rek ba nga xamanteni temps bi comme le temps bi day dox mëna changer je pense que ni lolu tamit gay yang ci waxtan peut-être que ni d'ici là ils vont trouver une solution bu ci yalla andé mais no gisé combat bay man jonne ak bébé bay man yon ak bébé gel ah man dé bay man yon ak bébé gel mën na ci wax lo xamé né rek mën na doon combat bu gaaw na waaw mën na doon combat bu gaaw su ci bébé gen ñewul ci ñaari xalaat waaw mais bu indé né carrément rek dama wara dajé ak Baye Mane Dione boré rek dina am té Baye Mane Dione xam nga Baye Mane Dione mom xam nga né Baye Mane Dione delu ginaaw mom man de musuma gis mu delu kina dama ko musula gis wa bokul nak wa musuma ko gis buy dé sax day dé rek ben yon rek in won foar mu dem you know bure bi dé gis na ki mu gëna gaaw magla rek ak gëna gaaw magla ak xari machallah et sa kaddu gu muju kaddu gu muju la tagoy di contente man dal limay ñaan mom combat yi am doon bu ko kon dal yalla ci yalla def ci safar combat yi dal nañu len tegg rek mu rombo ñu faté quoi ñu faté combat yi woyu quoi parce que boy yi dañuy xaar boy ya ngi ñew ci boy yi dañu wara jël pokal yi yeah boy ñoo wara dugg ci caaya gaay man loolu la ci quoi yeah ci giya gaay tu boy yi dañuy ñew ñi xam boy yi fuñu fété mais ñu bëgg baayé boy yi non comme ça di len bolopé ci suuf non comme ça non loolu baaxul te xol nañ jël gis nga mag gis nga ñooñu ñu maye boy yi ci sen temps ñoom ñep amul ne li la amul ne amul ni non nañ leen jëli comme ñoom commencé nañ jëli li nañ continuer rek ku nekk dal boy béré dal ngay duggu lamp na nga dajé ak ko xamé ni sarak lay do jaxna lool la am waaw grand contre ñaan ko grand contre na lool am ndax lool mo amul ba ñoom ñu tolo fofu légui ñoom tam nañ def lool mais yalla na yalla may ñep jamm yalla may ñep sutura amin mais contane nañ ci yow do façon ñepp ak ko tawat inshallah et puis bal ñepp ak ñoko bokk di am ci yow ñu nuyu sama dom ji tok ni ci souf waaw waaw ke koy xarit lo ndé dam ak jam nek leen di dam ci nuyu ñepp lay wuy di jam ci yow nek leen di dam yalla jam ya
wa coach sa bouge pas wa xarañ wow en action e male delo ziar mais tay dafa melni ke ni wa pikin yow dafa bëggoon nga ubil ko buntu fofu parcel mais ñoo xam nak ma tay dafa melni tej buntu yi de ya ñoo xam nak ma non man xam nak ma quoi aw man ñeneen li ñu roubé mais man duñ ma roubé aw parce que dama dama xam sama mbeur gëm ko quoi xam na du sama morom boy lol mais yow sax yow yow bok nga sama adversaire nak daf melni yaay coacher boy nya man haar ma sann wala la xer na dama gis ben interview nga minimiser moru manam melo sa droit lo ka parce que yow soy coacher sa ki manam c'est ce bon nga minimiser adversaire bi yekati ki ngay coacher quoi waaw comme xam nga comme li ñi wax rek chaque chose a son temps lu deug xam nga fiñ tolli comme boy nya mutlo c'est pas encore l'heure du jour non mais c'est pas l'heure deug la c'est pas l'heure du jour mais manam dama bëgg sanni wala xer yow tamit parce que manam deug na la tamit nga wax ci combat bi mais xam nga motax man dama jeki jeki sank gis ni sama bop bi dal amna fenn fo xamni dal dama gis lu fi xawa ne non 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 man lumay nek la beurul non lumay nek la beurul manam gis se dana biro wi ma nga wax dina ay moro ay balle moko da ñaarum boña da nako yu mel non ngay wax mais c'est ça droit quoi mais len dal la wax te du beuri muy ñaaru combat yoy yep mën na la wax kenn ku sene nalal modi di dan ben down ana sa lumière dans la lumière non mën na la wax ñom ñaar ku ci nek modi nalal la daane waaw non na ku ci nek ñu la daane waxal non ah non comme ko boña ya xey coaché ba rek mu ki di nga ko gis na ko ko ya coaché boña rek ba mu sent mais xamna dal len leer na mo modi dina ko duma dina ko daan lool mom c'est clair non non c'est clair moko dakh rek moko dakh beure bokkuñ la ilaha illallah yow nak da nga baye non non mais yow yaay ko ci ben mbeuru pikit non est-ce que je m'adresse à toi parce que yow yaay ko ci boyna da yaay ko ci boyna donc man dama lay avertir yow tamit deug la waaw dama lay avertir yow tamit machallah do am dam de sama waji dafa meddi mom fi mu nek tay réseau neexul de ah wa xamna connection moy lol allo ko de xamna connection serreur la bi rek momit ah ya gi tan serreur do yo danan nga xam nga danan yo danan bu reeng nga no yo yo pourtant ñu bëri dañ may tek parcel la ki de mais pourtant de ko sa parcel man wa medina la ko ñu nandi tay ko ñu nandi tay waaw manam camion nandi tay mo gën xoma comme gaay duñ koy waxe camion ngak momu ben nandi momu gëna camion ngak waaw mo la gëna camion nandi tay fu ñu dëkke fa wala dëkk de non machallah wa medina nak mo da naka dëkk bu neex la nak comme si et puis te bu wa dëkk bu neex la aussi te bari jam ko vraiment mom comme je dis yene ay nak le 13 parce que le 13 te fena ñu bëgg kusum la deke manam a sec bi soruñu quoi mo reset la deke xama ruy 5 soruñu kusum la nek donc ça veut dire que ni tay fiñ tolli vraiment wa tiaro nak am nañ soxlo bu reuy parce que bébé jeen mi wa medina da ko medina da fa mën mobiliser tamit medina tamit bokk nañ yi da mobiliser wa yeah ñu da ñu da tafati rek da ngay gis pro sama serigne nga def way ma ngi fi rek ku baax coach ñu ngi lay ziar delo dafa melni sank fi nga nekkon régime bi do doon def ci serigne yi dama ay serigne nak saay coach non dañ ma doon won nak dama dugg rek directement ma recevoir ben appel normal D'accord, man dama yakarone bobu sédéré non tay bobu sédéré ñu lay wax dara tay ñepp ciéré lañu réré tamit ba kon dal tay mom wa tay ciéré masso spécial à nous quoi
sama waji ma ngi lay siar ba lay dox sa waji way ah yow ñoko bok man boy parcel la fala defé sama jeunesse margaret defna pikin touti waye man parcel la defé sama jeunesse ñu rabi quoi king xarañ lo ñoko bok wa wi nonu dama yu fi bu tuba bi dal bu lu xew ba leen dama ben affaire bok ban dekk nga nek ma mangi itali fi ni oh wa e for def me da bari ay fans ki modou mom international mo fum da mom da bari ki quoi modou mom benen affaire mais courtu man vite fait rek dafa am ñaari affaire yu ma bëgg wax motax sax ma gëna dugg mais man tout dans sa live damay sétane ni rek duma mësa demander quoi mais dama né tay mom na def demande rek pour wax li nga xamantane mom la gis ci lamb ji lo xamne da na ko gis muy claf te claf nek na lo xamne bu mu joomul mi ngi gëja am 2014 claf ci lamb nek na lo xamne man gisatumako te ñu bari ndanan yu bari ñi wax tay ji ba ci modlo exemple ak yenen ki ñep ci lañu genné té tout temps da may gis seeni waxtaan amna solo nak lepp nak amna solo mais duma gis tout temps ngén ci réclamé claf mais je pense que ni claf ça dépend du promoteur parce que claf xalis mo may def donc ça veut dire que ni tay promoteur bo xamné tay am tuer les terrains de son basoli mu no permettre quand même de le claf parce que il faut avoir les moyens té buñu défé taxaw sé lu dëgg ci ginnaw touti ki nga xamanténi tay mo initié won claf indiko fi parce que jamono joju mu koy def il avait les moyens de le faire mom moy Gaston wa donc tay ji aduna dox nañ ba nga xamné tay xolal lamb tay ça devient de plus en plus compliqué pour les promoteurs parce que tay ku ci dëgg lamb ren bu déwé ni ko gis donc ce qui fait que ni nak wax dëgg yalla xamna ni nak li ñuy yaakar ci lamb lañ fi ci fekk ça fait dire en fait du dëgg xam nga fan yi rek bo deglo rek Ibrahima Diop tay limuy dund ci lamb ji malgré que ni nak tay ko xamanteni tay da doon ñeu participer ci développement lamb mais tay neena bu dembu doon tay wax deug yalla du ci dugg tay yaakarul que ni tamit bu dewene tamit dina delu soit ci lamb parce que aussi certes amna ay journée yu mu deug yu jall mais toujours avec des difficultés yo xamanteni mom moy lolu xam nga lolu da fay dem ba nga xamni da fay nek lo xamanteni tay dula motiver ngay ñew pour vraiment di investir sa xalis encore ci lamb ni quoi ça devient compliqué c'est de plus en plus donc ce qui veut dire que nak tay promoteur yi dañuy def rek attention ci lamb donc tay bo xolé nak ñi fi dess tay ji xeyna mënon nañu xalaat ni peut-être mën nañ ko def moy nit Nicolas nga xamni bon delu ci wat na ci lamb ji bon peut-être que ni tay partenariat bi nga xamanteni tay mi ngi am digënté mo ko ak Alburax peut-être que ni mën nañ ci am yaakar xam nga tay yalla def na tay lamb Alburax dañu am position bo xamanteni tay ci lamb am nañu nit ñi donc ce qui fait que ni ñom peut-être que ni li ñuy mëna in cette partenariat peut-être que ni limuy mëna indi moy que ni sponsor am nañ ay sponsor yo xamanteni bo ñëwé peut-être que ñu and ak ñom su ko défé ñem ñaar yépp kenn ku ci nek ci bopam lu deug té tay lamb ji fonu ton kon vu que nak les promoteurs juste en personne ils ont du mal à décrocher des sponsors donc je pense que ni tay ça explique nak le partenariat entre Alburax mais bon nañu am yaakaar rek les lamb mom comme niñ koy wax rek dombu day xey wosi waaw lolu yag na ko degi si waaw donc dañuy am yaakar rek ni tay ji xeyna yalla man na def rek ci luñu fogul ci luñu yaakarul gis ko xamanteni ray dina ñew mëna am un programme bo xamanteni tax dina tax mbeur yi dina gis sen bop mom ko gis ci bopam mais c'est vrai que ni claf bu doon am dama nek li nga xamanteni tay lamb dina gëna neex et je pense que ni aussi gënañu gisat ay révélation yu bari parce que lamb ci bari na ay bër de mais dañ ci si voilà mais mbeur yi wonewuñ len wonewuñ yu mbeur yi quoi motax donc bo dé xol nek lutte simple li nek ci lutte simple té tay bu ñu bëri arrêt donc ce qui fait que ni tay ji ça rend les choses beaucoup plus compliquées mais tay une bonne partie ci lutte simple bi xam nga ku leen jëlone bo leen mbeur yi def dara du ko tax lool dara du ko tax donc tay bu la worné nak fi ak 2 ans mine de rien di yora
des champions confirmés yo xamanteni tay yi danañ dem ba tollu fi nga xamné tay li nga xamanteni mo génné mbeur yi fi nek tay ay motlo ñom ballage yi jaay yo ñep li leen génné ce n'est rien d'autre que claf bi tay tay tax rek mbeur mi aussi mbeur yi gaaw mais nak légui nak suko dit mbeur tay bo beuré li nga tok on a do beuré 2 ans beuré si basi comme mais manam da wanga lu am solo fa wanga lo xamné sax baay man personnellement baay musi war xal mais deug bu wer pendo parce que non dafa neex claf lamb manam bu muy gëna neex heure claf bi la won ay 2006 2007 ay 2007 ma claf nak deug de Zos Issa Pouy Ball Diouf merci ñom tiaroy fi man mi nek passé la mena am na tay wa tiaroy suwa wa pikine gëna suwa wa libertis claf bi 2008 moy bu muy bok ak poule papa saw paul maurice ak taba boy bamba wow champion yi wow tudu yeb ay la digue de claf mo guenné modou même bal te bobu non lamb silo metti manam bobu amul ay teubal wala di xol lu gëna neex wala ni ñu boole nga boy rek mom lu seen amul lool mais lamb ma sel na len quoi personnellement ba dafa xawa yomb ko alegi manam nit ñi di xol lu fu gëna noy pour rek teub quoi comme jaro calcul champion la mais manam mi ngi jugé ci zarko au lieu mu dem fu gëna ki mais ay zos bi nga xamné modou bi nek roi des renaissance zos moko ñëk bëre fop donc zos du xalé mais ngay jël ko xamné du xalé fami lolu grand contre non mais grand contre petit grand contre petit manam lolu d'accord na quoi mais manam do jël ko xamné yo lerne ki dang kay daan tour bi ngay daan mais do daan bëre bi quoi non et non dit calme tombe lolu ci won non xam nga tay zos du mak tel na beure waye du mak du deug nekkon na nak ci ay difficulté parce que tok na bamu yag mu bayyi lamb delu ci won mais la bo xolé combat bi ni jele combat bi nga xamni amna lum ko jaral ba tay ji mu genn def comme nimu dan def genn dem États-Unis pour préparer pour mettre vraiment dans une meilleure forme pour mëna déllu ci jakar lok adefas ça veut dire que nak doon combat bo xamné fatelemu tour bi coach boy ña kiko ñëk daan numu tuddu té mu dëkk ciaro yi sumu ci boy ña amane mo xëk daan amane zos ak zarko ñoyem ñom dang leen di jox adversaire yo xamné pour ñom adversaire bi da leen di lek bu ñëw daan leen ñoyam ci côté bobu non ñom ñett ñoñu malim nga won amna sax ñene ñom ne sama xel ne ko ci ñom manam ñom fo leen teggale combat boy ba nga yakane sen tour rek lañuy bëré que adversaire bobu leen jappé da leen di duma daan leen ñom ñi ñew éliminer adversaire bobu non ñom façon nit yoy lañ quoi en quelque sorte wa dañu merci beaucoup parce que Zarko xam nga ne man mom ma ngi ci peggu mudu mom fu mu bëré mom lay faral mais bamu daané arafas lay so gëm ne daan nako mais favori bi yep arafas la joxone favori malgré man Zarko la farolone et tout mais bamu ko daane lay so ko xamni effectivement ah kon daan nako te lolu moma dal ci combat boy nya ball gay mais combat bobu tamit manam c'est que Zarko suñ ko xolo su yoonu lamb est ce que waron nañ beure tamit est ce que telo won pour arafas parce que arafas wa bëgg public tolu way la rek te mbeurtam bu amé public rek dañ lay bëgg nawal quoi fofu la ron waxe lolou mo xawa yak lamb legi anga ay ball ay mod ñom ñep dañu ramper ki no ramper ba ed fu ñu yegg te modu ken upp ko won mbolo non ramper bi c'est non c'est que nak ramper bi rien d'autre claf bi la rek bi gaay genn ci claf bi bi gaay genn ci claf bi waxa lolou la wax mais dañu jël ay risque jël ay mbeur yo xamné manam ay mbeur yo xamné dañu nan ki da xay ray mais pas le contraire man luma lay wax ni actuellement lu am moy le contraire hein comprends parce que arafas zos ñepp xam nañ na arafas manam mo mon peut-être zos mën nako daf surprise mën na am zos du dané day don surprise comme modlo bu muy jël Issa Pouy bobu Issa Pouy moko uppon doole fop bobu na do yone Issa Pouy su ko japp mais dafa gagné